pharmacie al maktoum yow mi amé ndoxu city sayram di tang sa kawr di rose say tank di xar gawal jokko pharmacie al maktoum hémorite nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur jugal ci sa bop gaw ba ci faiblesse sexuelle manam giorgui new carton fu ngeen meuna nek ci biir rew mi ak biti rew gawal jokko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñew ngir safra jangoro askane woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nuru na la